Cheikh Mouhamadou Mourtada nag nekk koo xam ni ñu bari xëy na waxtaanee guñ ko ci dëgg ci ay definam ak ay jëfam ak lim liggéeyal islaam yépp ndax moom laa jàppoon mbir mi mbirum islaam la yàlla dafa déggoon Serigne Touba la ko déggoon ndax Serigne Touba islaam la doon woote islaam rek la doon woote wootewul leneen lu dul islaam bi muy wax ak yeesalam sax dañuy maanaam islaam lay yeesal diinun siwaa islaami laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu moom islaam la doon yeesal Cheikh Mouhamadou Mourtada nag misaalu Serigne Touba boobu la comprendre ay jikko la yoo xam ne it yu nekk ci nit ki la maanaam mu koy dund te yombut Sëñ Bay Jaxate day wax ne murit dëgg yombut la yombee nga naan man am murit la te yow doo murit mu teg te ne gisal waaye ngii di dox ci murit ba dundam ba far jeex mu réer ak murit kon nit ki mën naa dund ba dundam gi jeex te du xam sax lan mooy ak murit du xam sax lan la ko Sëñ Tuubaa lan la Sëñ Tuubaa doon woote mu ne gisal waaye ngii di dox ci murit ba xëy ami murit te moom sax du murit waaw maanaam nit mën naa dox ci murit gi ba am ay murit te moom sax du murit wala dafa réer ak murit yooyu yëpp day am kon moo tax nekk ak murit nag dafa dëxañu ci biir jikko yi nit ñu baax ñuy waxtaane ak yu mel noonu moo tax fu ñu mën di toll war nañ leen di leen waxtaane mooy yoon wi du bawar rek li Sëñ Tuubaa indi du bawar rek du ñi lekk wuyoo nangam nag ñoo ko moom du bawal rek ñoo ko moom du Afrique rek ñoo ko moom yëfi àdduna bi yëpp la Cheikh Mouhamadou Mourtada nag message boobu la déggoon moo tax bi mu taxawee ne Alassane Ndaam bi mu ko defee fii dafa fexe ba yóbbu ko ci dëkk Sénégal gi yëpp mu wër lépp ngir tisaare sëriñ maanaam kii Sëñ Tuubaa te moom islaam rek la daan wax te Sëñ Tuubaa li mu woote mooy islaam xam nga sëñ bi damay wax ne bokk na ci njuumte nga bëgg koo def am mutasawif rek maanaam Sëñ Tuubaa am mutasawif dong la bëgg koo dugal ci ñooñu déedéet maanaam moom buy wax boppam mooy kas naan mu'minun muslimun muhsinun ñett yëpp la yeesal maanaam usu tariixati al imaanu bi tawhid wal islaam bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf mënoo ko def am muwahhid rek mënoo ko def am mutasawif rek mënoo ko def ab faqih rek mënoo ko def am muhaddis rek maam da ngay boole yëpp jox ko ndax islaam la doon yeesal ñenn moomuñ ko ñëpp ko moom kenn ko ne mën na cee gis boppam jël alal ju bëri ak milliards yu bëree bëri fexe ba finance ko ngir yoon wi ak njàngalem sëñ bi tisaaroo moo xam ay livres yu ñuy génn la ci làkki àdduna bi yëpp ñu traduire fa njàngalem sëñ bi dugal ko ci biir internet ci biir maanaam site yu mag yi nga xam ne dañ fay jaay ay téere wala dara ñu dugal ko ci site yooyu noonu doonte dañ koy def gratuit ay alal ju bëree bëri génne ko ndax ñi ngi koy def feneen foo xam ne wax dëgg yàlla léegi moo ci gënoon a yey te sëriñ bi kat bokk na ci li ko gënoon a ñor mooy wàllum mbindam mi ku ko tisaare ak ku ko koy muural ak yu mel noonu moo gaaw tisaare njàngalem sëñ bi traduire ko ci ay langues yu bëree bëri maam ngir tisaare ko ci àdduna bi Cheikh Mourtada mission boobu la yoroon kon loolu ñun jamono jii itte woon nañu yu mel noonu maam ñu financé alal ju bëri ñu njàngalem sëñ bi ak ndax njàngalem sëñ bi fu mu dugg ñooña tuub ñooña dugg ci yoon